بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على مولانا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين mbokku Samch TV ñu ngi nuyu ñëpp di ziar ñëpp bu baax a baax di leen baalu àq te di leen baal àq di ñaan borom bi yàlla subhaanahu wa taala boole ñu baal di ko ñaan mu gën a guddal fan yi waaye gën a wéral cër yi gën a yokk sutura yi teraanga àdduna ak àllaaxira mu mel ni comme niñ ko waxee woon rek insha allah ci it càkku téef en tout cas ñu takku wax dëgg yàlla macha allah bii wane ni ñu ngi bàyyi xel bu baax a baax liggéey bi nga xamante ni bokk nañ ko yéen di ko def waaye muy li nga xamante ni góor gi di sunu kilifa imam Cheikh Ahmed Tidiane Niang moo ko sooke waaye macha allah di loo xamante ni yéen jaam yi rek a tax a jug waaye du leneen bu ko defee insha allah moom ci jotam rek dina ci continuer di ñëw waaye ñu nit lu mu xat-xat insha allah bu mënta ñëw dinañ def sunu kéem kàttan ñëw insha allah bu baax xeleen la nga xamante ni jàpp nañ ni yu muy gërëm lay doon parce que lu ci mën a am bala ñu ciy ñëw dinañ ci déew ak moom waaye bu yàlla defee xat-xat amit insha allah ñu ñëw joxe ko te di ci ñaan borom bi yàlla subhanahu wa taala lépp lu ci nit def rek yàlla na ci gis lu kawe njortam comme ni ma koy ñaane chaque jour bépp doomu aadama boo xamante ni am na aajo ba di ko yaakaaree fii ci chaîne bi wala di ko yaakaaree ci ñun ñii xeebu ñii yàlla na borom bi yàlla subhanahu wa taala def képp koo xamante ni bosam nanguta faju bu mu jot si ñun bu mu ko dégg waaye it bu mu ñu wax soxlaam képp ku ñëw wax ñu aajo ak ku mu mën a doon ala kulli xaal yàlla na fekk muy ku aajam nara faju parce que liñ koy wax yi ay tegtal la waaye lay nangu borom bi yàlla subhanahu wa taala moo ko yor ak ku mu mën a doon waaw ku mu mën a doon bu ci borom bi yàlla subhanahu wa taala àndul rek mbir ya du sotti nit nag mën na laa taggal mbiram wax la lu ne waaw surtout bu nit amee jafe-jafe daanaka daal day mel ni xel ma day fattu boobaa nag ndeysaan aw ca kawam wala waxul lu mu gëm xëy na mën na yomb tey nag insha allahu rabbi ñuy indi tamit benn ñaan goo xamante ni ñaanu fajub aajo la waaye muy loo xamante ni insha allahu rabbi alquran lay nekk loo xamante ni liggéey bi metti na mettiwul waaye nit boo xamante ni am na aajo ak aajo bu mu mën a doon insha allahu rabbi si kattanu sunu borom yoon a ngi nii muy yoon bu mag ñu yàggat digle di yoon bu nit ñi xamit macha allah ku ko def ku ne amaana sunu borom may la ci ndam bu kawe sa njortu bu ko defee da ngay def déjà nañu xam ne mi ngi composé wu alam nashrah mooy alam nashrah laka sadrak wa wada'na anka wizraka allazi ba'da a'uuzu billahi mina shaytaani rajiim sa bismillahi rahmaani rahiim nga jàng alam nashrah laka sadrak wa wada'na anka wizraka allazi anqada dhahrak wa rafa'na laka dhikrak fa inna ma'al usri yusran inna ma'al usri yusran fa idha faragta fansab wa ila rabbika farghab liñ koy liggéeyee mooy danga koy bindulu moom alam nashrah 129 fois nga teg ci tamit yaa latif 129 fois nga bind tamit allahu latif bi ibadi yarzuqu man yasha wa huwa qawiyul aziz nga bind lu ko 129 fois soo paree nga teg ci tamit xasbiyallahu du xasbunallahu damay bii nga koy tëggi xasbiyallahu laa ilaha illa huwa alayhi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim moom tamit nga bind ko 129 fois boo ko bindee ba pare loolu ngay jël def ko benn saafara nga jël saafara si xool benn makkaan bu làpp maanaam boo ko jëlee ba xooj ko ba pare ba def ko ci sa butéel nga jël makkaan bu làpp place bu làpp daal bu ko defee nga dem suul ko fa li ci gën nag ñu ni yaa ngi koy suul bisu dimanche nga koy suul
wala boo ko suulul bisu dimanche nga suul ko bisu àllarba. boo ko suulee ba pare léegi nag bis bi nga ko tàmbalee noonu suul juróom-ñaari fan yi muy nekk ca biir suuf si juróom-ñaari fan yi ngay liggéey li nga bindoon chaque jour maanaam guddi gi nag lay doon insha allahu rabbi mais nee nañ li ci gën mooy na nga ut kurus boo xamante ni kurus bu weex lay doon waaw kurus bu weex moo ci gën boo solo nit yëre yu weex na nga am lu mel ni kaala bu weex nga teg ko sa kaw waaw ala kulli xaal kurus bu weex nga am tamit kaala bu weex wala nga sol yëre yu weex moo gën insha allah boo defee sa naafila nga jàng saar yu la neex mën nga jàng nag alam nashrah bu la neexee tamit ñaari saar yi nga jël sa kurus nag insha allah fas yéene zikkar alam nashrah laka sadrak 129 fois su jeexee nga teg ci yaa latif 129 su jeexee nga def allahu latif bi ibadi yarzuqu man yashaa'u wa qawiyul aziz 129 soo paree nga teg ci xasbi allahu laa ilaha illa huwa alayhi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim 129 bu ko defee yooyu nag boo ko bu dee ci zikkar bi xam nga yéen moom nga bindoon mais bu dee zikkar bi nag da nga koy tëjee sirrul muntawi yaakaar naa macha allah taalib yi am nañ ko sirrul muntawi bi nag juróom-ñaari yoon insha allahu rabbi nga koy def boo ko defee juróom-benn sirrul muntawi boo ci defee juróom-benn bi bala ngaa def juróom-ñaareel bi foofu ngay ñaanee sa aajo liñ naan fa ngay formuler say vœux ni ko gars yi di waxee donc fa ngay ñaanee aajo yi insha allah boo ñaanee aajo yi ba pare nga continuer nag sirru muntawi bi mujj bi boo defee insha allah noonu nga koy saxee juróom-ñaari fan yi bu juróom-ñaari fan yi motee nga dem sulli saafara bi insha allah def ko nag ab cangaay njaq léegi cangaay bi nag insha allahu rabbi moom it juróom-ñaari fan nga koy sangoo mais boo koy sangoo moom bu la neexee nga continuer werd bi bu la neexee nga bàyyi werd bi mais ala kulli xaal foofu moom la werd bi yem mais mën na neex si yam nag maanaam neex si yow ba macha allah dugg sa yaram ba fa lillahi alhamdu da nga koy bëgg a continuer donc bu la neexee boo sangoo tamit nga werdaat ko loolu du ci dara insha allahu rabbi ñu ni képp koo xamante ni def nga lii aajo bi mag yi moom lañ daan tënkee ñi fukki fan ak juróom ñaan dara ci sirru boo xam fukki fan ak juróom amul bu ca ñaanaat ba ko xamal ni sirru boo xamal ni ñaan googu noonu maanaam aajo boobu bis bu amee du doon sa njiglaay fukki fan ak juróom parce que boo xoolee 7 jours ya nga koy liggéey lii la ak 7 jours yi nga kii 14 jours la lay jox boo ci sangoo soo xëyee 15e bi nga sangu si insha allahu rabbi da ngay gis ni si kàttan borom yàlla subhanahu wa taala aajo bi dana sotti xam naa tey lii lañ ci indi woon rek insha allahu rabbi di leen jox dig daje beneen yoon si kàttan yàlla tey tamit alxamis bi insha allah seen émission Daara Fajtal dina ñëwaat normalement ñu ngi programme Serigne Souleymane Niang insha allah moo war a ñëwaat parce que la mu jukki woon keroog daanaka lu bari egg bu ci woon xam naa ñu eggali ko insha allah danañ fa nekk ak moom ci kàttanu borom bi yàlla subhanahu wa taala mën ngeen ko déglu ci RMD 95.5 waaye insha allah danañ def suñu kéem kattan ba nga xam ne dinañ ko def en direct tamit ci chaîne YouTube bi di Chamsu Asrar insha allah wala boog Chamsu TV kon assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu